leen nuyu suñu wàcc waay tey nag ñëwaat ci leeral rek ba tey ci wàllu yokk awra bi nga xam ne de bi leen jox ni mu gën efficace ba boo mën a gis ndax bi ñu la ko jox ci suur bi nga gis ko ci suur bi loolu moom yombut a dégg jox la ko suba si ak ngoon bi guddee nga gis lu leer nañ fii moom la amee te fii foo nag fu waay mën a nekk bitim réew biir réew mi yëpp boo ñu woowee ñu wax la ni nga koy defee ba nga def ko soobu suñu borom ñu gis résultat wàllum rëyaay guddaay kattan bi yëpp lay boole jox loxo amul benn sikk sàkk képp ko xam ne soxla nga ko woo ñu moom ñu ngi ci gis lu wér nga xam ne amul fii rek nga koy amee bu neexee suñu borom loolu moom am na ci résultat ñi ñuy woo nag fu ne dañoo bari dañuy wax nu muy demee loolu mooy leeral yi nga xam ne moo ci gën a wér di jaay bee guddaay bee kattan bi yëpp lay boole te fu waaye mën nekk ñu wax la ni nga koy defee nga def ko dañ ci gis loolu la yëm neexee suñu borom képp koy def nag ba nga jege sa soxla moo gën a wóor gën a doy li des nag ci bi ñëwaat mooy wàllum rab képp ko xam ne góor mu jigéen rab de la sonal di la yàq jot rab wala far rab ak nu mu la ko mën a yàqalee nu mu mën a demee boo ñëwee ñu tàqal la ak moom nga dem mu dem ci lu gaaw ci lu leer nañ neexee suñu borom salaamaaleykum wa rahmatulah